alquran dane annabiyyu awla bil muminina min anfusihim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a yey ci seen jëmmi bopp yi li ngeen di bëgg seen bopp yonente yàlla Muhammad moo leen ëpp sañ-sañ ci seen bopp laay ji bi mu wàccee Omar dane ko ah yaa rasulallah yow de yow laa gën a bëgg ci lépp moom des sa bopp mu ne ko ah sa ngëm des na de mu ne ko kon gis ne que tey yow laa gën a bëgg ci sama jëm bopp li fekk ab jullit aggut foofu yonent yàlla Muhammad gënal ko bakkanam gënal ko ay baayam gënal ko ay waajuram gënal ko ñëpp ngëmam daa des laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naasi ajmain loolu la yonent yàlla Muhammad jàngale bokk na ci ay jagleem mooy alxuraan ba alxuraan jeex doo ci gis fu ko yàlla wooyee naan ko yaa Muhammad amu ci Adama nee na ko yaa Adamu wax na ko uskun anta Nuux nee na ko yaa Nuux ihbit bi salaamin minna Yuusuf a'rid an haada woo nañ ko maam Isa nee na ko yaa Isa inni mutawaffiika Ibrahima nee na ko yaa Ibrahima waaye yaa Muhammad amul ci alxuraan ba alxuraan jëpp jeex xam nga lu ko yàlla wax yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabi yaa ayyuhal muddassir yaa ayyuhal muzammil lii la ko yàlla sa borom di wooye ngir lan subhanallah mbokk yi ki nuy sa borom yàlla jox yowmal xiyaam rek lan koy xam sunu borom yàlla moom la masa tànn ci bi yonante jox ko déeg bu ñuy wax Kawsar déeg boobu la ca nekk ci ay kopp yu ñu naane toll na ne bidiw asamaan yi yonent yàlla Muhammad neen déeg boobu ëllëg yomal xam ne damay taxaw di xool xeet wi ñuy ñëw ma am ñoo xam ne damaa jàppoon ne ci xeet wi lañ bokk ma gis malaaka yi di leen dàq ma naan ashaabi ñii ci samay àndandoo lañ ñu ne ma laa tadri maada ahdasu ba'dak ma daan ne suxqan xadis baa ngi ci Buxaari yi suxqan malaaka yi bëgg leen a boole sama bopp malaaka yi di leen dàq ma ne waa ñii luñ def ñu ne ma ñii dañoo laa bàyyi ba nga wane ginnaaw ñu sos leneen lu bokk teg la nga nekkoon kon ku bëgg a mucc